bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baadu. ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp di leen ñaanal yàlla tawfiq. ñu ngi feddali ne yoon ba yonent bi nekkoon yaroon ci ay ndongaam saxaaba ya mag ya Abubakar, Umar, Usmaan, Ali ba yàlla gërëm leen tagg leen ne ñoom ñu baax lañu, ñoom ñoo raw, ñoo jiitu ci xeet bi, ñoom ñooy magu xeet bi, ñoo raw ci xam-xam, ñoo raw ci xam yàlla, ñoo raw ci bëgg yàlla, ñoo raw ci njub. yoon boobu mooy yoonu dëgg, yoon boobu la yàlla tànn. yoon boobu ka yàlla tànnoon moo doon jàngale yoon ba na mu tëddee. jàngale na gëm yàlla, jàngale na julli, jàngale na woor, jàngale na lépp. yonent bi nee na lépp lu leen tax yàlla jéggal leen, yërëm leen, gërëm leen, jàngal na leen ko. lépp luy tax yàlla jéppi leen, mere leen, mbugal leen, tere naa leen ko. kon yoon boobu njub ci la nekk. jarul woon nit ki di uti beneen yoon pour uti njub, ndax njub ka gën ca yonent ya moom la yàlla yónni mu leeral ko ba mu leer. ginnaaw loolu yoonu xaqiiqa nag boo ko jëlee càmbar ko ci alxuraan ak sunna da ngay gis ne mënta dëpp ak sharia. kon xaqiiqa ak sharia ñaar yooyu mënta ànd. nit ki nag mooy tànn lan la ciy def, lan la ciy jël. imma mu tànn xaqiiqa rek wa imma mu tànn sharia rek, mais ñoom ñaar mënuñu ànd. kon ni ñuy wax ne da ngay boole xaqiiqa sharia doo ko nekk nit ku baax, nit ku jub. wax jooju boo ko càmbaree dëggantaan teg ko ci xam-xam, dellu ci waa xaqiiqa lañu seeni xam-xam, peese ko ci alxuraan ak sunna, da nga gis ne ñuumte la mënta am. parce que da ngay fekk loo xam ne ponk la ci sharia, ponk la ci islam. ñu ne islam ñu ngi ko tabax juróom ponk: julli, woor. xaqiiqa moom gis na nit ki mën na dund xaqiiqa 100%, ñu nangul ko ay kilifaam nangul ko te du julli, du woor. loolu xaqiiqa nangu na. xaqiiqa nangu na nit ki woote woo ne moom xam-xamu yàlla yëpp am na ko. lu ñu tuddee xutbu mooy goo xam ne xam-xamu yàlla ak sañ-sañam lépp la am A ba Z. yàlla moo ko délégué pouvoir am yëpp. sharia nanguwul loolu. sharia loolu lay dégg ne bokkaale bu mooy bokkaale bu gën a yées bokkaale booy nga jàpp ne doomu aadama la yàlla mënoon sañ ko xam ko keneen mën na ko. suñ borom di bàkkoo ne lawxul mahfuus moom moo ko xam, moom moo ko jagoo. waa xaqiiqa na xam nañ la nekk ci lawxul mahfuus naan la bind yi nii la mel ak dañuy effacer seen bàkkaaru taalibe ila axiri. kon ñaari yoon yi boo ko jëlee da nga gis ne mënta am. ka tànn xaqiiqa tànn xaqiiqa am dama dund xaqiiqa, waaye moo xam ne xaqiiqa moom dafa wuuteeg sharia, dafa wuuteeg la yonent bi nekkoon, te lu wuuteeg yonent bi ñuumte la. kon xaqiiqa boobu ci ñuumte lay dox, doxul ci xam-xam, doxul ci njub, ci réer lay dox. ndax dafa wuuteeg waxu yàlla, te waxu yàlla mënta am njuumte. wuuteeg waxu yàlla yu mel ni mbir yoo xam ne amul sa ñaari firi, amul lam-laame. wuuteeg waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wuuteeg nu yonent bi dundee diine gi ak yonentu yëpp. loolu nag la chaque njuumte la. kon boo tey boo delluwaatee ca yoon ba seeti Kamfóode lañ la wax day gën a dëggu rek. ñu dem seeti Sha'raani muy nekk benn kàngam bu mag, punkal ci yoonu tasawuf, ci téeram bu mag ba ñu tuddee tabaqaatul kubra, nga xam ne téere la bu mu ñëw di taalif mag ñi ko jiitu woon ci tasawuf, wax seeni jaar-jaar, seeni xam-xam, seeni téere, seeni karaama, pour nit ñi fonk yoon lu ci dugg. boo demee ci tabaqaat boobu tome 2 page 125 ñu ngi fay wax ne benn punkal, benn kàngam ci waa tasawuf, moom da doon lekk bëccëg weeru koor. moom daan woon woor weeru koor, bu nit ñi woor moom muy lekk. te kii ab roy waay la ba mu bind ko ci téere pour nit ñi di roy ci xam-xam. kon gis nga bii boroom xam-xam tasawuf mi ngi ñëw di lekk ci weeru koor, di xotti woor ma weeru koor. weeru koor seen borom moo ko santaane ci alxuraan ne weeru koor sax commencé wul si julli ci. yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. yàlla mu ne maa farataal ci yéen koor, nekkul ci yéen laa ko tàmbalee comme ñi fa jiitu doon lañ ko def, waaye ngir ngeen am ragal yàlla. yonent bi woor, Aboubacar woor, ban saxaaba la yonent bi Muusa teggil koor? ban saxaaba moo ne àgg na wàccal nañ ko koor? kon amul. yoonu xaqiiqa nag bañut loolu.
kon yow mi dund xaqiqa di jéem a weddi lii da nga xamul luy xaqiqa. boo ko defulee mën nga na def ma ko waaye bul ko weddi xaqiqa lay def te yow mi ko deful gënoo dund xaqiqa ko koy def ndax ñi gën a mag ca yoon ba ñoo ko wax te ña ci jiitu ña ci jiitu balaa waxuma sa réew ña jiitu xam nga ne ñi ciy wax ni jiitu na waa réew mi kon gis nga lekk bu ci lekk weeru koor dagan waaw bàyyi julli dagan te teewul yow nga nekk aarif nga nekk wali nga nekk ku gën a mat te jaamu yàlla yi gën a rëy nga koy bàyyi loolu nag mënta wér ci sharia kenn mën ko boole sharia lay ba mu wér ci côté sharia Sha'rani muy wax ci tarjumatu ash-Sharif al-Majzub mu ne wa kaana yakulu fi nahaari ramadana mu ne kilifa gi da doon lekk bëccëg weer koor moom kilifa gi faalewul weeru koor kilifa gi lu toll ni weeru koor dafa gëm ne war ko kilifa gi dafa yoroon beneen yoon bu ñu tuddee xaqiqa kon yorul yoonu sharia kon moom bu ko neexee bañ a woor wa yaqulu ana ma'tuqun a'taqani rabbi mu ne man dañ maa goreel sama borom moo ma goreel waaw kon bu ma neexee bañ a woor man dama àgg dama gëm ne lépp yàlla la kon lan la kan laa jaamu yàlla amut yow muy jaamu yàlla nga ka ngay jaamu yàlla nga la ngay jaamu yàlla la kon goreel na ma ci réer bu nit ñi nekkee def ne mbindeef am na loolu la ma goreel xippi sama bët ma am maarifa moo tax ba ma àggee foofu nag xam naa ne nekk di jullee gi di woo yëpp ay caaxaan jullee ak war añ Màkka yooyu yëpp ay caaxaan amul benn njëriñ xale yi lañ koy naxee yéen ñu dund sharia nekk ay xale xamu leen dara yooyu yéen la ñuy nax naan leen julli woor bàyyi leen lii def leen lii waaye ñun punkal yi xam nañ ne weesu nañ loolu xam nañ ne boo àggee ci maarifa xam ne lépp yàlla la amul àjjana amul safara amul yowmal qiyaama pare nga yéen dañuy wax ne loolu mooy gaayatul gaayaat objectif bi gën a rëy ci aarif yi ci ndongo bu ñuy tàggat bu mu nekk aarif mu àgg foofu bu àggee foofu rek loolu mooy di gën a rëy ah am na kenn si ñoom nee na looloo gën jël àjjanul firdaws kon ko gëmul àjjanul firdaws mu ne wa kaana man ankara alayhi yu'tibu mu ne képp nag ku daal si koom ne ko yow kilifa gi li nga def mooy lan yow xanaa gëmoo yàlla xanaa gëmoo yonent bi xanaa gëmoo alquran xanaa gëmoo sunna xam ne koor fonk la ci islam bu dama xam yëpp dëppoo ca xanaa loolu xamoo ko mu ne ko def loolu mu alag la muy duma la mu duma la ba mu duma la daal sa kaw wan la mbugal la wax ne doo ko ñaare kon nag nit ki def lu xaraam nit ñi weddi li mu def te loolu mooy yoon mu war a tuub dellu ginnaaw topp yoon bi ak saxaaba yi mu ne ku ko def da koy dumaag da koy nangam kon lii ab kilifa gu mag ci yoon tasawuf moo koy nettali ci téeram di ko dëggal wane ne ñoom topp ñu sharia di wane ne kooku lu mu def lu wér la jàppee na lool mooy yoonu xaqiqa di ko tas kon nag yoon bi ak sharia nu ñu mën a am ne toll na weeru koor su borom même ku feebar tegulu la weeru koor boo wéree mën a la fayal ku feebar kuy tukki lu mu coone mu ne nga fayal la ku dem ba magee mu ne même ba mënul wor sax del lene jigéen bu ëmb tamit mu ne boo demee ëmb bi kii nga fay bu mun lee fay nga dina am loo def xoola ñu toll foofu dem ba magee mënatuñu wor mun leen joxe leen nangam ñuy tukki nekk ci mbir yu métti mu am ñu kor mu ne bu kurk bi jeexee ngeen fay ñi feebar sonn mu ne bu wéree ngeen fay kii nag dara jotu mu ne moom du wor ba pare di wone woon dafa àgg ci yàlla te ku réere yàlla kon nag lii mooy yoonu xaqiqa yoon buy dox ci réer la yoon buy wuuteeg sharia la te lu wuuteeg sharia nag ñun du ñu musa nangu ne lu baax la ndax amuñu fit boobu loo xam ne boo ko waxee bu ñu xoolee alxuraan weddi la bu ñu xoolee sunna mu weddoon bu ñu lay gëmee bu ñu la gëmee dëgër fit diine gi dañ ko moom kon diine yàlla gi la ñuy topp luñ ci yokk luñ ci wàññi jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah